ñu xam seen mbokk seen xarit docteur Ibrahima Diallo ak équipe bi mu àndal ci xabatu sawda prophétique mooy kan ak cosaanam c'est très important pour ngeen xam ko ngir ngeen gën koo ñimee ndax wàllu faj dafa garaaw lu xës ba dugg ci sa biir mënatul génn te aussi sensibilité bi ci nekk baax na nga am confiance ci ki nga xamante ni moom ngay jëflanteel moom moo tax ñu def présentation bu demee nii mais nag duñu tere dañuy jaay njaay mi waaw dañuy jaay njaay mi tey jii sama waaye dafa am lu ma indi ci sama taabal gi dama gis benn produit boo xamante ni dañ cee bind pompe salam. pompe yaa salaam. pompe yaa salaam pompe yaa salaam comme ni ngeen ko gisee nii ci caméra bi moom mooy lan ak ci lan lay dox. alhamdulilah pompe bi pompe bu am barke la. te ñu sonn ci lool ñu tarbiwu ko tamit ñu toog ñu xaar ko. mooy pompe yaa salaam pompe miracle. soo déggee pompe yaa salaam la mooy pompe miracle. parfois man xam nga man publicité bi depuis 5 ans 6 ans maa ngi koy def pompe miracle maa ngi koy dégg. mais kon pompe miracle bi ngi nii. waaw ban miracle moo nekk ci biir. alhamdulilah bi composant la ay gàncax. yi nga xam ne yonent bi moo ko santaane. sallallahu alayhi wa sallam. base bi mu nekk zam-zam mooy base bi. te tam yii yëpp tamit yonent bi moo wax ne seytaane attanut lii. foo laalee lii seytaane du fa jege. foo laal lii képp nga ne dafa am cat du fa jege cat bi day yàqu ci saas bi làmmiñ bi day yàqu ci saas bi ak kuñ sof dafay yàqu tamit ci saas bi bii daal secret la bi nga xam ne wax ci plateau mënut koo jeexal. ok maanaam bu fekkee ni que ku am ay rab la wala comme ni ñu koy waxee kuy daanu wala koo xam dafay tëdd di gént wala nga nekk ci bërëb boo xamante ne xëy na wóolu woo ko baax na parfois boo xëyee rek nga def ko ci nii. waaw alhamdulilah DJ xam nga bi yonent sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne alwiqaayatu xayrun min al ilaaj diine moo wax ne diine ci boppam moo wax ne fagaru moo gën faju. dëgg la te tamit nag yàlla ci boppam moo wax ne waaye seytaane seen noon la fattaxizuhu aduwa jàppaleen seytaane mu doon seen noon te tamit nag yàlla ci boppam moo wax alquran seytaane ak mbooloo seytaane def leen di gis ci béréb bi nga xam ne yéen doo leen ko gis. ok xam nga loolu ban waxin la. mooy seytaane mun na laa gis. te ki ngay xeexal moom mu di la gis te yow doo ko gis. waaw yow danger bi ci ngay gën a nekk yow. exactement. ok waaye nag depuis bala yàlla waxee ci alquran. wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu zalimina illa xasaara. ñun ñoo wàcce ci alquran mbir bi nga xam ne day faj te mu nekk yërmande ci ñu gëm yàlla. yërmande jooju tamit moom moo tax yàlla jox la arme jox la pouvoir yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wa salaam. yàlla wax aaya yi soo ko taree seytaane du la kalti tey na dinaa laayo biir askan bi yan aaya la ak yan cumbukaay la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yii ku ko wax seeram bi dafay belende ci journée bi te yaakaar naa ku yaakaar yàlla ba pare teg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba pare teg ci tamit sellal di def santaane borom bi di moytandeku tere borom bi seytaane mënul laa kalte fen da nga war a doon soldaari yàlla bi kaamilatan mooy ci lépp te tamit seytaane yàlla mu ngi jox doomi aadama pouvoir bi nga ne seytaane amut sa fit warul laa ñeme su la ñemee rek seetaataat sa bopp bu baax. comme li olof di wax naan bukki bu yebee waxambaane ci àll rek ci doxin bala. ci doxin bala. moo nag na pompe yaa salaam bi. ma tuddee ko pompe yaa salaam. salaam mooy jàmm. te fu jàmm am rek yàlla def si wàccee barke. fu jàmm am rek am nañ lépp. yal nañu yàlla may jàmm. amiin amiin amiin. te jàmm jooju tamit. maa ngi koy ñaanal bépp ku feebar ku tawat. DJ ñu tawat yi dañ sonn. te lan moo may gën a métti. dangay dégg ku tawat mu ne la dem naa ci maaman ba sama xaalis jeex. gisuma si résultat. mbaate dem naa ci maaman jëndool na ma ay nag ba sonn gisuma si résultat. te DJ nañ xam ne yàlla mu ngi wax aaya ci alquran wattaqu yawman turja'una fihi ila allah ragal leen bés
bi nga xam ne bés boobul lañ war a dellu ci yàlla pour mu renduñu compte te bakkan bu nekk loo def dañ la koy fay wala taziru waziratun wizra uxra te DJ du ma yenu sa bàkkaar de yaa yenu sa bàkkaar di kalte maa yenu sama bàkkaar di kalte kon nañ rafetal diggante bi ñu bàyyi gajjante bi ñu bàyyi reyante bi ñu bàyyi sofante bi ñu bàyyi jabarante bi ñu bàyyi tamit yéenee wante lu bon ñu bàyyi tamit ma gis DJ Mo ak teraangaam ma wax teraanga DJ Mo te waxuma macha allah lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant pour bul yàq bul nit ki bu mu am gàllankoor su ma waxee DJ Mo sa télévision bi ak am taar macha allah lii la ma diine sant mbaa kenn su may wax ci DJ Mo dama war a wax macha allah pour aar la pour cat bu mu yàq sa teraanga yonent bi moo wane su nekkoon ne am na lu waroon a jiitu dogal kon cat la woon te cat tamit dafay topp nit ba bàmmeel da nga dégg di nit yi dama yàlla bu ko catam yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel mais kon léegi miracle bi fi ne ni koo xamante ni cat xaw na laa sonal donc koy def comme parfum nii wala noo koy defee bii DJ waaw yàlla laa si yaakaar te du ma waxantu te képp ku wax ñaari malayka ñu si sa boor raqibun wa atid ñu ngi bindal looy wax DJ bi ab naxaate nekkul ci lii képp ku bugg jàmm na ñëw ci pompe yaa salaam képp ku bugg a gi am daraja ci yàlla gannaaw boo yaakaaree yàlla ba pare bañ gàllankoor mu dab la kaay ci pompe yaa salaam ki nga xam ne tamit day am insomnie di jiixi jaaxa guddi ngay yuuxu dawal nga ñëw ci pompe yaa salaam ki nga xam ne tamit day déposer papier ci télévision yi pour ñu affecté la te xooluñ sa dosé ñëwal ci pompe yaa salaam képp ku bugg a dem bitim réew gannaaw boo gomee yàlla wóolu yàlla yaakaar yàlla fattabiul asbaab toppul sabab yi nga xam ne yàlla gërëm na ko yonent bi gërëm na ko bii daal képp ki nga xam ne jigéen bi nga xam ne soxla na borom kër sax bii soo koy utiliser nga yaakaar ci yàlla doo am benn difficulté ci kaw suuf place yi tamit directeurs yi sonn nañ ministres yi sonn nañ politiciens yi sonn nañ waaye maire yi sonn nañ gajjante bi fale sofante bi fale DJ Mo yow ñaata bureau ngay dem nga gis foofu ñaata saafara yi butéeli saafara ñu ngi ko teg ak ñaata nen nañ bàyyi reyante bi c'est très important xam naa dinañ ci ñëwaat comme ni ñu ko waxee pompe yaa salaam bi moo nekk nii ñu présenté ko askan bi téléspectateurs yi ak ñi nga xamante ni mooy suñu mbokk internet yi fii ci diwaanu Mbour place bi neex naa xam mooy garage yu clando yi sur la route de l'hôpital Habatou Sauda prophétique numéro téléphone yi nag mooy 77 290 29 60 waaye numéro WhatsApp bi nag pour bu fekkee ni que ci wàllu sutura la ngeen mën a waxtaan ñi nekk bitim réew aussi ci 77 605 16 84 wala tam ngeen mën a woote ci 77 177 26 30 mooy numéro Kaolack bi donc ngeen mën a jokkoo ak docteur Ibrahima Diallo très rapidement dañuy daal di ñëw rek ci beneen bi nga xamante ne nii moom la leen di présenté bi itam dafa doon Zamzam miracle Zamzam miracle xam naa ni base bi comme bii Zamzam lay doon xam naa soriwul ci li ñuy dox de xam yow nag ku yeewu nga di mais man damay ñëw foofu alhamdulillah wa kafa summa salatu wassalaam ala nabil Mustafa bii mooy Zamzam miracle à base de xarmal ma waxal la rek gàncax bi malayka yi ñoo koy garde fépp fu mu sax seytaane du fa taxawaalu muy xarmal français xarmal lañ koy anglais xarmal lañ koy arabe tamit xarmal lañ koy ooye bii moo nekk gàncax bi nga xam ne seytaane du fa jege malayka yi ñoo koy aar ñu defaree ko tamit à base de zamzam yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne maa u zamzam lima shuriba lah aw kama tabatani nabi sallallahu alayhi wa sallam pour sama mbokki taalibe yi ngir man taalibe laa duma sëriñ dama nangoo jàng te si jàng laay dee insha arrahman yonent salaam mu ne maa u zamzam ndoxi zamzam lima shuriba la lépp loo naan
pour zam-zam mu defaral la rek